sa wàccuwaay yow moom yaakaar naa ku la xame la ci liggéeyu sëñ Touba mu doon liggéey boo xamante ne daf laa ñor lool gis nañ daayira Mounawirou taxawaay bu am solo bi ñu ciy taxaw kër sëñ Touba gi tamit taxawaay bu am solo bi ñu ciy taxaw ndax démb ba léegi yaakaar naa yaa ngi ci liggéey bi te neeloo defoo dara te tey ji yaakaar naa bokk nga ci nga xam ne yow bis bi yow yaa fi jiitu ñu lay laaj Tapha Ndiaye yëg-yëg bi journée xasida bi lan la. waaw dañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen waa tund wi dafa laay wax ginnaaw bu ñu sante yàlla bu baax julli ci yoon sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Seydou Khadim suñu yaakaar tey ëllëg di leen baal wax bu baax di leen baal wax di rafetlu jotaay bi di rafetlu aussi kàddu yi di am cawarte ak mbégte di tontu ci question bi nga xamante ne laaj nga ma ko mu nekk question bu macha allah ndax bis bi tey dafa nekk bis boo xamante ne yaakaar naa ba ñu koy taxawal ak tey jii ay at yu bari la waaye nag dan ni àdduna reen lu ma jan rek boo waxee ba ci suufa suuf am reen bu gën a jane kon tey jii buñ ne dañuy wàccee kaamil di durus ay xasida fii ci barab bi nga xamante ne ku tedd gi suñu yaakaar tey ëllëg fii la jullee woon muy sëñ Tuubaa Seydou Khadim suñu yaakaar tey ëllëg ñu am bis boo xamante ne tey jii askan wi yëpp yëg nañ ko mbokk taal yëpp yëg nañ ko wër na partout dans le monde tey jii ñu nekk ci cëppaandaw gi daanaka ne ci yeexantal gi ndax bis ku xam ni bis bu toll nii bu melee nii est-ce que waajal wi nag nekk na waajal bu am solo nekk na waajal boo xamante ni waajal foo ko takk ci dayoo rek dépassé na ko liñ ci war a def lépp def nañ ko ci liñ ci war a wax lépp wax nañ ko ci ku ko war a yëg nga ko bàyyi ñu kenn. laaj rek wàllum organisation bi xam nga ni organisation ñëpp xam na ni yombul mais yaakaar naa organisation bi jaar na yoon wàllum li ngeen doon dugg meeg yooyu yëpp ñu la doon laaj loolu lan la. waaw wàllum organisation moom daa doon loo xamante ni yaa si moom daa dogal dañ koo bëgg te képp koo xamante ni yaa ngi fii tund wi rek da nga koo bëgg mu nekk loo xamante ni métti na trop nag ndax organisation yaa fay jëkk yaa fay mujj bu dee ci wàllum organisation indi bagage yi ku ne xam na ni démb fii la ñëpp fanaan ci indi baas yi indi siège yi indi basang yi te tey jii bu jeexee dañ koy takkaat delloowaat kon nga xam ni fii bis bii daa doon bis boo xamante ni bis bu ci ayib la daray folklore amu ci daray mbumbaay amu ci ndax lu fi ñëw yaa ko indi waaye lu dellu yaa ko delloo kon loolu du ay caaxaan wàllu organisation bi nag loolu nekk na loo xamante ni ba ci wàllum ndugg mi ñu biñ mobilisé ànd ak jigéen ñi dem ba ngaay yaakaar naa Aliou Ngueye mi nga xamante ni fa la duggee ndugg mi addiyam agsi na fii ci boisson ci keneen ci lépp léegi laa ko mujjee woo ne ko envoyé ma nangam mu envoyé ma ko kon kooku kenn mënu ko fay kon organisation yombul ñu koy rafetlu di ñaan suñu borom kat na lu ba nga xamante ni lépp luñ ci mébé suñu borom mën na ko eggaleel ci mbaax Sëriñ Tuuba. jërëjëf sëñ Tapha Ndiaye kaddu yi am na solo lool yal na yàlla barkeel wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi gis nañ soññee yi yaakaar naa ban ko daree soññee ba tey wax dëgg yàlla tam moo dayoo lépp